What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going further, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa. You see my town. You call my Pap J, Ibrahim Ndao, Mustafa Mane, Dagoud from Belgium, Abakir Diallo from Russia, his elder Ismail Diallo. Di ko may Amadou Dam Diagne sama chéri ko ma maana ñeme salon di ko may Mamadou Fall nante Kaolack Omar Fall ñaaw sikkim di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp di ko may waa Pastef gars yi bëgg Sonko yëpp ñi bañ Sonko moom yàlla na yàlla may gudd fan ba 2024 ay 3 mars 2024 waaw après bu ñuy dee ñu dee parce que bu Sonko defee prêtement bu Sonko prêté serment ba pare après ñoom bu leen neexee ñu dee mais yàlla na yàlla may fan mu gudd rek ba 2024 ba ay 3 mars wala ay 4 avril yooyu noonu bu Sonko di président kii fête de l'indépendance balaa may gën a su ma doon gën a kontaan nag 4 avril boobu noonu Sonko ñëw rek ne fête ñu indépendance beneen jour la ñuy tànn lii du fête de l'indépendance fête de la dépendance la dañ koy tëggaat quoi tu vois waaw Sonko bu man koy xaar jooyu quoi Sonko comme tey jour boo xam ne tey ji maanaam génn nañ ci franc CFA bi jour bu ñu génnee ci franc CFA bi renégocier contrat yi jour yooyu daal jour spécial yooyu noonu daal xam nga spéciaux yooyu noonu na Sonko jël def ko fête de l'indépendance parce que lii fête de la dépendance la quoi yow moomoo sa xaalis moomoo sa lépp tubaab yi ngay liggéeyal di leen verser avec ça boo jógee naa lay fête de l'indépendance fête de la dépendance on est toujours dépendant Sonko ñëw pour libérer ñu nañu duñu libérer suñu bopp am ay fake ay faux types yu mel ni Cheikh Yérim Seck yu mel ni kii Samuel Sarr ñoo waral sama sujet tey parce que dama tuddoon sax mais vraiment koor gi mooy loolu mënoo boole xiif ak wax mais xam nga rek tout le temps bu ñu laalee wasila bi xam ne dañuy yeesal suñu njébbal loolu ni koy gën a yàq ñu koy gën a bëgg loolu yàlla dogal man je me pose la question comment on peut faire pour détester Sonko ku ñëw na la kaay baax lii mooy yoon bu baax bi nga ne da nga koy jéem a créer affaire yi pour lan pour tes envies personnelles quoi pour ses propres intérêts tu es prêt à massacrer tes semblables quoi comme du temps de l'esclavage quoi tu vois nègre mooy jàpp nègre yóbbu ko rey ko sacrifier ko parce que lan ay pakoti yu ñu koy jox ay xaalis ak seetu nègre mooy jàpp nègre fu mu ne nii la même l'histoire revient les mêmes choses ñoo ñëwaat muy lan nègre mooy jàpp nègre sacrifier ay moroomu nègre am ndax benn 406 000 milliards yu ñoom ci signature du pétrole nègre mooy jàpp nègre rey opposant tëj pour lan pour les biens de la France la même chose se répète léegi sama gars yi assez de blabla léegi tax ma ñëw sujet bi léegi dama ñëw si Yérim Seck génn na ak ay veram yooyu noonu mu naan ay xawbal lan Sonko dafa commencé bëri wax su ma ko doon conseillé lii ak lii premièrement c'est Yérim Seck yow mënoo conseiller Sonko déjà yow ñi la comprendre rek ñooy ñëw di attardé wu di wax naan affaire yooyu noonu di kii si yow parce que man vraiment man Cheikh li la Macky Sall defal fii ba àdduna yu tukki bu ñu deewee sax ba dekki ba yàlla yóbbu la àjjana yow boo gisee Macky Sall tu yow da nga am loo xam ne koy da am benn xam nga nu ñu koy waxee noonu bu sa xel di mbugal foo taxul lay jafe da am benn loo xam ne da nga ko waraloo Macky Sall muy lan Macky Sall yow da ngaa violé bi nga violé ñu jàpp la flagrant délit nga violé ko vierge bu yow sax jëloo sa deuxième mai yow bu bees tax nga jël dajji avec des preuves gardien bi nga bës gardien bi yu ngeen baal ma si kàddu yi dafa ma ñii foog nga ñëwaat si nga ñëw si fay yi rafraîchir un peu la mémoire ñoom sall c'est sall kii la gardien bi dégg yuuxu defe ne bâtiment bay daanu seen kaw mu ñëw nga violé xale bu ndaw bu bees tax isin fi benn VDN vient de naître nga violé isin fi nga waroon xam ne bu doon ay États-Unis wala fet beneen dëkk ay 20 ans lañ lay dóor wala leen ak leneen tu vois ñu jàppale condamné la Macky Sall génn la foofu noonu grâce yi la pendant ce temps am na ñoo xam ne tey jii si ay bis lañ nekkoon di riwsu rek ñu tëj leen 10 ans ba léegi kenn laal seen dossier yow nga violé ku vierge avec des preuves à l'appui Macky Sall jël la génne la isin fi ba pare nag mois bi nga nekkee au ñuuf mu jël sa famille di ko jox dépense moo tax yaa génne naan Macky Sall mënu moo ko fay man ba ma nekkee fële sax lu mu doon def sama njaboot rek donc ñun man boog man je ne m'attends pas à ce que yow nga ñëw di wax Macky Sall dëgg doo ko wax dëgg waay doo ko wax dëgg da ngay mën di coggumaa ni doon coggu El Hadj Diouf time mu yor xaalis bi di bomb rek kenn du ko si wax dëgg bu tuccee nga ni yaadamu kallaa soo waxee lu ñàkk fayda sax ñu ree donc yow noonu nga mel ak Macky Sall donc yow bu waxee lu ñaaw si Sonko nga naan Sonko dafa commencé bëri wax affaire Sonko du mu bëree wax ku fàttali la fal foolee bu Sonko wax tax ñu bëgg ko te xam nga la mooy bëri wax mooy comme ni ngay def wax yu amul benn njëriñ loolu mooy bëri wax mais bëri wax boobu yow saa boo waxee nit ñi jàng ci dara mooy kooku bëri wax da ngay ñëw wax maintenant non su doon may ak les événements qui se sont passés su ma doon may moom damay toog ñun xoolal we keep talking man we keep speaking dañuy gën di wax ba mu saf sàpp ndax wax la ñam wax rek la ñam amuñu leneen loo xam ne tey jëmale ci ñun wax rek la ñam ak yéen amuñu arme yéen a yor xaalis bi yéen ay guerre journalistes yi yéen a def lépp ñu on a que le verbe comme ni yonente bi toogee woon rek le verbe amuñu alal amuñu dara on a que le verbe pour convaincre donc ce verbe là on va pas l'abandonner du tout dañuy wax tànqaleeg suñu pot tu vois loolu laa amoon lu may wax ak yow beneen bi nga ne yow moment bi regarde comment il est hypocrite Cheikh Yérim regarde comment il est hypocrite ñu ne ko tax waxoo ci temps affaire dëkk bi yëngoo affaire yooyu noonu mu ne non du ma wax parce que li ne ni affaire yooyu noonu quoi fallait juste dire bi ma waxoon sànq ku ñaal bët doo xam ne la Macky Sall amoo dara loo koy wax
même boo gisee nervi yi tey ji génn ànd ak soldats yi di jàpp population bi dóor yow Cheikh Yérim loolu doo ci wax yow tey ji soo fekkoon Macky Sall muy rendi nit nii dret yi dem bu ne la Macky ngay rendi nga ne noo bëy la est-ce que reylu xar bu leen gaaw a wax dafa leen demoon parce que Macky Sall dafa naan dal ku wal sa sunk wala ku xam ku mottale sa njël yor sa kàddu affaire loolu moo la dal donc ba maa boobu mënoo wax parce que amoo dara looy wax Macky Sall loo koy conseil amoo dara looy wax Macky Sall parce que Macky Sall t'a sauvé Macky Sall moo la libéré moment bi prison la doon fekk ngay bind sa œuvre Jeune Afrique xam nga Vieux Afrique nga doon bind bi biographie soo génnee teg ko fi amoo dara looy wax da nga cartouché politiquement yaa topp say position ba cartouché politiquement Sonko ne t'a rien fait nga ñëw toog naan ay kii xaw ma lan Samuel sax bind na ko nee na ko stop boy xaw ma le petit la ne il me parle de Samuel Sarr ma transité Samuel Sarr la may wax non Sénégal le ridicule ne tue plus Samuel Sarr man maa seetaan internet boo demee ngeen tapé ko mooy beneen gaan bi ki am na Clédor bi ñuy waxoon affaire maître Babacar Seye waa ji bi ñu ne ko kan moom arme bi dana man je crois que arme bi arme Samuel Sarr la Samuel bi ñu lay Babacar Seye yow yaa daw dem Gambie yow yaa daw dem Gambie yow boo bu ñu nuyoo nit sax boo ànd ak naa dégg naa sax boo ànd ak nit bu ñu nuyoo nit ne ko noo tudd noo sant mën a sëy rek da ngay am benn psychose da ngay xaw a daw tiit parce que tellement sa xel moo lay mbugal tu vois nga daw dem Gambie ñu lay Babacar Seye nga ñëw fii say criminel la ñu ñëw tey ji ñëw ngeen ñëw naan da ngay jox ay leçons de morale Sonko wala dara vous avez les messages kii c'est un violeur kii c'est un criminel boo xam ne tey ji ba léegi affaire yi setul il est rentré dans l'histoire du Sénégal négativement Abdoulaye Wade fal la nga dilapider suñuy bien ñëwaat dégg naa xam nga da nga nekk ci ay pépins ñëw da ngay fallu ci Macky Sall naa day Sonko gi yow yaa noppiloo Sonko yow kenn dala xam Samuel tu étais arrogant comme vous autres seen arrogance moo tax Abdoulaye Wade wàcc ngeen nekk ay boy dafa leen neex jël paa bi jël ko en otage lu Abdoulaye Wade am si idée yu rafet ngeen yàq ko si sur le terrain yéen a tax ay Abdoulaye Wade daanu ay yow ay Souleymane Ndéné Ndiaye ak ñeneen ñi ak yeneen ay Massale ak ay yenn kii nii parce que Abdoulaye Wade moo leen jël yor idée yu garaaw Abdoulaye Wade s'il était bien entouré fu mu ne décollé nañ mais ay boy yu mel ni yéen la gën ay boy yu dof réew xamuñu seen bopp nekk fii di sañse di def lu leen neex di jaay sénégalais arrogant ba Abdoulaye Wade daanu Abdoulaye Wade les sénégalais loolu toujours gobee dañ ko bëgg pas boo xam ne dafa xam-xam lañ nii bëgg ko mais il est mal entouré par des jeunes ivrognes yu mel ni yéen tekkiwuñu dara ñëw fi ñëw tey ay Sonko stop nii nii yow Samuel yaay kan ne Samuel bara noppiloo kii damay édifier sa affaire kii maître Babacar Seye boobu noonu xaw ma loi aisant xaw ma loi à l'aise billahi wallahi tallahi bu Sonko falu woon tey ji man loolu laa ubbiwaatal dossier bi parce que Sénégal amul warul am ay crime impuni quoi jiñ nit ñu rey ñu falu rek ne leen dem leen loolu dafa yomb quoi c'est très facile Babacar Seye un grand homme ñu bëgg ñëw rek bàyyi noonu quoi ñu lay jiñ dëmm nga société lu gën a yéen a ko rey ngeen falu rek libéré les meurtriers ngeen ñëw toog fi di sonal nit ñi quoi ces mêmes personnes laay ñëw fi di wax man Sénégal nit ñi dañoo muuma la même pas honte yow Samuel naan da ngay daal ay kii yow ñëpp yow ay Cheikh Samuel Cheikh Yérim ay Mame Goor ay Birima c'est S-Leaker daa nga naan S-Leaker yéen lécheur de CUL yi ni yéen amu leen benn leçon bu leen jox mën a wax jox Sonko amu leen benn yéen vous êtes servi du Sénégal Sonko il sert le Sénégal Sonko Sénégal da ko jox mu delloo ko xool Sénégal da ko jox ay privilèges mu jël privilèges yi sànni ko songu population bi ne man yi lay jàppale yéen nag Sénégal da leen jox pour ngeen jox nit ñi ngeen jamalake seen bopp bari di piéti nit ñi bokku leen da leen gën a nekk gor fenn fi may tëjee mooy fenn dama seetlu benn gars Ousmane Noël Dieng xaw ma bon gars boo xam ne amoon benn problème moom am problème ak Pape Djibril Fall ñuy régler seen problème d'accord c'est vrai Ousmane Noël amoon benn problème Fall ko gis ci TikTok bi muy may booy ordinateur c'est bien del may d'accord mais daa am benn mot boo leen wax moo boobu mu may gêner Sénégalais yi moo boobu moo waxi dof dëgg mooy loolu nit day wax dara wala moo wax dëgg benn malation ngeen ne yow loo defal Sénégal Macky Sall mi ngi defal Sénégal mais arrêtez soyez intelligent quand même Macky Sall avant muy nekk président lu mu defal Sénégal qu'est-ce qu'il a foutu pour le pays mais il n'a rien foutu pour le pays Sonko tey boo waxee nga ne Sonko lu mu defal Sénégal Sonko jàng def ay concours ñu nekk hiérarchie A mën fa toog sàcc seeni terrain pour défendre leen mu ñàkk loolu ñëw toog nekkaat ak yéen jóge ci 100 wàccaat ba si 1 loolu defal Sénégal loolu defal nit ñi mais nit da ngeen ñëw jëlee nit Fatick mu ñàkk ngeen fal ko mu daan def location ñëw jël seen xaalis bépp di leen jaay doole di leen tëj di leen menacer di leen def suba ngoon ngeen ne kooku moo liggéeyal Sénégal mais arrêtez vous êtes ingrat pour nga defal Sénégal il faut Sénégal jox la ku mel ni Malathion loolu naka loo defal Sénégal à part impôt yi may fay ak yoon léeg-léeg ma daan amoon defal Sénégal est-ce que da ngeen ma jox keesu Sénégal mais ñi ngeen jox keesu Sénégal ñoo war a defal Sénégal Sonko jox leen nga keesu Sénégal yow Ousmane Noël kii bi ngay kii noonu bi ngay wax naan ay Pape Djibril Fall defarul dara Sénégal mais joxoo ko keesu Sénégal jox ko keesu Sénégal comme Macky Sall man soo la ma joxoon suba ma defal Sénégal bala ma joxoon da ngeen def ni sàcc suñuy 8 milliards comme jël suñuy 8 milliards jox ko Idrissa Seck wala ay Niass ñu nekk ensemble naan oui non loolu boo ma ko joxoon tey ji man ma xëy commencé maye fi may sama ko joxe wàcc camion ceeb bi loolu may defal Sénégal sàcc xaalis Sénégal joxe ko loolu may defal Sénégal arrêté waay boy arrêté seen affaire yi man li moo tax mun doon débat de bas étage bi mënu ma si participer quoi dañuy jekk ci yeew mais ñoom ñëpp a dof ay mots waaw lu mu defal Sénégal loolu defal Sénégal yow Ousmane Noël la defal Sénégal peut-être li ngay defal noonu cogg moo tax ñu la koy jox ngay cogg ñu lay may ngay joxe mais defaloo Sénégal defal Sénégal kay peut-être comme Sadio Mané di daw si terrain yi de gauche à droite di bëgg a rey sa bopp jël sa xaalis def ko kay mën nañu wax mais defal Sénégal boo xam ne yow xaalis Sénégal nga sàcc di ko joxaat nit ñi
surtout billaay su ma dee rek naqar ma rek sama gars yi baal maa ko si cukk waaye xëy damaa sonn billaay mais foog mu wax wasila mu ko laal may loolu Sonko for life Sonko for life su ma naree bàyyi Sonko yàlla naa dee suba yàlla mu fekkee sax korité Sonko for life ku bëgg Sénégal da ngay bëgg Sonko ku bañ Sonko Sénégal nga bañ ku bañ Sénégal Sonko nga bañ tu vois loolu laay wax toujours du ma dañ ci loolu noonu soo bañee Alaaji Malick diine islam nga bañ yonent bi nga bañ yàlla nga bañ parce que à travers Alaaji Malick da ngay gis yonent bi gis diine gis ni soo bañee Sëñ Tuubaa bañ nga yonent bi bañ nga yàlla parce que à travers Sëñ Tuubaa da ngay gis yàlla gis yonent soo bañee Baye Niass bañ nga yàlla bañ nga yonent parce que ñoom loolu la ñuy incarné Sonko Sénégal la bëgg ma la incarné soo ko bañee bañ nga Sénégal bëggoo kenn sa bopp rek nga bëgg tuy égoïste basta maa ngi leen di bëggee ñëpp